yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. jamono nag ñuy ëftal te lenn rek moo ñu dig ñu dëkk a defe ñoom nañ ko daan def loolu nag fa tabarakallahu moo waral tournée yi nga xam ni du hasard yàgg naa am di dem ci section yi bu gàmmu jigéen ñi ba kilifa yi seen baat jot ñu dem ci section yi di mobiliser waat njaboot di leen waxaat ci ban discipline ak ordre la ñu inscrire gàmmu ren bi loolu fa tabarakallahu la xalifa bi santaane ci sëñ Moustapha mi ñu ànd di ko def xam ngeen ne 2 ans jaar na fi épreuve nag lenn rek lañ mën a jur ci borom pas-pas moment d'introspection te ku toog suñu ku ne xam nga ne war nga wéet ci sa néeg laaj yow la tax ndax yi fi jaar ku ne war nga xam loolu c'est de forts moments d'introspection mais aussi résilience mooy xeetu fitti boobu ngeen fitti pour dabuwaat jamono si suñuy diine si suñuy daïra si suñuy section POSCAS moo tax recommandation bi ñu joxe mais attention bu ñu redéfinir waatul les choses léegi salfaañ am te mooy suñu xadara dafa am hiérarchie ci attelage am dafa am na xalif général dafa am ay dawaayir tudd nañ ci daayatul kiram tudd nañ ci daayatul ahmadiyya yeneen dawaayir dafa am service dafa am yeneen mouvement affilié dafa am ay service lu mel ni COSCAS mais bu ñu demee ba salfaañe am ku nekk bëgg jouer rôle ku nekk jouer rôle sa morom da dul sotti xalifa mi wax na ko léegi te biñ koy jëkk a wax ca ëtt ba la moom mu ngi toog ñu ne nañuy bàyyi daayira ñu jox seen mission daayira mooy cadre bi gën a proche talibé le plus souvent c'est sa quartier lay am nga di fa defee guddi àjjuma du pour dem way pour dem sa daayira ba la buñ fay zikar nga joxe baat nga ñu àndandoo zikar di wax lan moo jëga xadara ba ci ay santaane tawassulaat yi mag ñi am ñu di ko jàng léegi rek li sëmbaxloo bari de mais daayira bari yàlla fu mag ñii ne nit ñi mokkal ko ci daayira ba la Hamziya ci daayira la tamit di mokkale abada bulo ci daayira la tamit di mokkale xuruf salaatul faatiha yi bu sëñ Babacar bu sëñ Hadji Malick ci daayira lañ koy mokkale rufaat ci daayira lañ koy mokkale mag moo ci mos a kobos boo yëkkee way mu ànd ak yow mais aujourd'hui qu'est-ce qui se passe yooyu yëpp ñun dañ ko teg fële di fent suñu way wolof di ko defe ci xadara jàmbur lii nag ñun ndaw ñi la interpellé bu fekkee bëgg nañu jariñoo lii ñu fi mag ñu bàyyil te yéene ñu ko lool yéene nañu ko nanu fexe ba nañ daan def ba di ko jariñoo ñun ñuy jaar foofu ndax man ko jariñoo ndax seeni borom kat nañ ma baal ñu ñàkk ñu fay la ku def sa mbooloo wala nga dugg seen mbooloo bëgg ko rax ñu ne roccit mbooloo ma bàyyi la yow fokk ñu dellu si suñu xel li Abdou wax nag ñu ngi leen ci interpellé dëgg la mais à Dakar ñu ngi leen di ñaan ngeen ndaw ñi la parce que foofu si dem léegi ndaw ñi ñoo yilif foofu dem rek mais am leen habitude de concertation groupe du ñàkk ay réeroo ci xalaat mais loolu du tax del borom pas-pas di yëkkati rek kàddu ci turu fédération Dakar ndax dafa am liggéey boo xam ni xadara bi def ñu ko sant ci turu daayiratul kiram ba ñu dajee keroog conseil national bu COSCAS président Mansour Diagne dafa waxoon bépp fédération
na nga ibbi sa fédération ci président de section bu COSCAS yi président national bu COSCAS yëkkati kaddu wax na bépp président section bu COSCAS na nga approché wu ci président wu fédération bi nga am nga dem ànd ak moom liggéey ak ña nga ko bokkal ca fa ngeen dëkk. ba ñu fa jógee président section COSCAS yi contacté nañ ñu naka dalee Dakar 1 danaa si ñëw mooy conseil bi tey ñi ko sëkk contacté nañ ñu pour bu ñu amatee réunion fédération Dakar pour ñu wax leen ko pour ñu ñëw teewe ko ba ñu dajee réunion fédération Dakar coordination yi nga xamante ni ñoo ko sëkk muy coordination Dakar di Mamadou Faye mii jiite ko coordination Ngor Wakaam Yoff Alxaaji Ndonga Dia jiite ko coordination Pikine Alxaaji Baye Diaw mi nekk ci ginnaaw jiite ko coordination Guédiawaye Alxaaji Mafali Gueye ñëw na mu ngi nii di gaare coordination Jàmmalaay bu Sëriñ Mamadine Sall bu Sëriñ Alioune Sall jiite ko coordination Sicap Diamaguène Sicap Mbao bu Alxaaji Jibi Sarr ak coordination bu Asxaabul Kahfi bu Alxaaji Pape Amadou Dieng ñoom coordination yooyu ñoo sëkk fédération Dakar ba ñu réunion yooyu jot nañu information boobu ibbeeku nañu pour section COSCAS yi ak fédération bi ñu àndandoo liggéey ci xadara bi loolu dañ leen koy defal compte rendu bi ngeen xamee ko loolu nag ñu ngi ñaan bépp nit bépp kilifa mu jàppale ñu ci dynamisme boobu ndax dynamisme boobu moom la xalifa bi bëgg moom la wax Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha moom la wax COSCAS loolu la wax section yi ak fédération yi ak daayiratul kiram daayira yépp nag mobilisé nañu leen ci préparatifu gàmmu gi moo tax tey ñu woo président de coordination yi pour ñu ñëw fekkee daje bi bu lu ñu fi jëlee bu ñu demee ci réunion coordination yi fekk président fédération daayira yi fekke ko ñu mën leen jox kàddu gi Baye ma faale mooy ñëw nii ak Baye Ibrahima Diop bu section Guédiawaye nañ leen yéegal ci kaw. loolu président Mame Ousmane ak Baye Mansour Diagne ñu ngi leen koy seedeel ci kanamu sëriñ bi ñu xam ne loolu ci dynamisme boobu la ñu nekk. Ndakaaru nag ni mu tëddee yàlla dogal Mawlaaya Cheikh Abdoul Aziz Al Amin dafa amoon liggéey bu mu fi tàmbali woon ci wàllu dajale li xadara bi am moo tax boo ñu ñëwee fekk ñu fi COSCAS bi ak fédération bi dañuy liggéey ak Ahmadiyya moo tax Baye Mansour buy yabal président Assane Thiaw na ko demal nga fekkee assemblée boobu la ñuy wax ci digalu xalifa bi bu ñu ñëwee ñu doxal ko fii ci Ahmadiyya fédération Ahmadiyya via Korea moom it yabal na fi délégation pour ñu ñëw fekke daje boobu muxtafina bi asaari abaai wal ajdad Baye Maguette Ndiaye mi ngeen xamante ni moom ngeen jël boole suñun ñëw na fekke ko tey ak Abdou Karim mi nga xam ne mi ngi jóge ba Tëngéej ñoo fekkee assemblée bi cellule Zawiya Tijaniya yabal nañ fi Bachir ndax as ñang loo ñu jokkool mun nañu léegi daanaka mooy administrateur bu foofu le mu ne kon lépp lu nga xamante ni danañ ko yëkkati ci xadara bi nañu leen koy yëgal ñoom it ñu ñëw fekke ko la ci seen wàll ñu doxal ko kon loolu dañ leen koy seedeel que ni loolu la yàlla dogal yàlla nañu ci yàlla jàppale li ci des nag mooy Pape Khalifa conseil bii tey ba ñu falee bureau national bu COSCAS jël kenn su ñun mu alxaaji Mame Ousmane Samb jiital ko ci COSCAS ca la amoon xalaat gannaaw ba mu ci waxee ak sëriñ bi ci nañu defar lu ñuy tuddee régionalisation mu ne gox bu nekk bu amee ñaari section na section yu dajale seet naka la ñuy liggéeyee ensemble pour mission bi nga xamante ni ñu ngi ciy xaar COSCAS ci xadara bi ñu mën ko réussir Dakar nag yàlla dogal na ni
18 sections moo fi nekk 18 sections moo nekk ci biir Dakar ndax mag ñi dañ doon def bu ñu jógee AG déglu ku nekk la nga joxe daal di wax ne Dakar scat 10 millions Dakar nangam bu ñuy toogee fii nag ñu ne lu ñu dajale woon la Dakar am yëpp raw na yeneen régions yi la ñu joxe ñu ne kon nañu dooleel suñu conseil régional mag ña ko fekkee woon nag toog daje mooy alxaaji Babacar Kébé mi nga xamante ni tey la am ñetti at xaw ma ñeent ci suuf muy le 10 septembre ci la génneel àddina tey ñu def conseil bi mu tombé ak le 10 septembre ñu ngi ñaan balaa mbooloo muy jóge ñu ñaanal ko yàlla yokk leeram fa mu tëdd ka fa daje woon ca daje ba mooy alxaaji Mamadou Touré nekkoon président section bu Dakar 2 ka daje woon ca daje ba mooy alxaaji maa Anta Kébé jamono jooju moo nekk ca alxaaji Rawaan Gay ña bokkoon ca daje ga mooy alxaaji Mademba Thiam mii toog bokk na ca daje ji alxaaji Baba Sall yal na yàlla yokk ay fanam bokkoon na ñu nekk ci daje ba alxaaji Mamadou Diouf boobu moo remplacé Mamadou Nguer ca Yaraax ca daje boobu le bokk na ci daje ba alaaji Assane Ndoye mu yebal ku ñuy wax Dieng mu ñëw fekke jataay boobu Yoof alxaaji Maam Ousmane Samb jóge fa Parcelles Assainies alaaji Idrissa Seck mi jóge ca ñu dem Pikine alaaji Alioune Sène fekkoon na daje ba ak Baye Ablaye Fall fekk woon na daje ba ak Séni Patou Ndour bu Kër Massar ak alaaji Ndiasse Diop ñoom ñoo dajaloo ñu ne nañu taxawal conseil régional bi Baye Malick Diène mële bokk ca biir ak Bab Souleymane Bini Pay loolu mooy conseil bi ñu jóge fi nag ànd ak président Mame Ousmane demoon seeti sëriñ bi ne leen bu ñu jëflantee gàmmu Dakar danaa fa ñëw benn yoon muy benn tournée ñu tàmbali ko Dakar 1 aye ko mu ñëwal ci boppam ñu ayewaat ko ñaareel at bi fii ci Dakar 4 mu ñëw teewal ko boppam beneen at bi ñu ne nañ ko defee ca banlieue ba Pikine Guédiawaye ak Boune Kër Massar ak Diamaguène Sicap Mbao sékku ko ñu defee ko ci Guédiawaye ñun ñëpp ñu déplacé wu sëriñ bi ñëw fekkal ko boppam beneen at ba ñu ñëw Ngor Wakaam Yoof na lañ ko defee Wakaam sëriñ bi yabal la fa nga ñëw présider ko beneen at bi ñu defee ko Parcelles Dakar 5 ak Parcelles Cambérène ñu defee ko fële ci section Alhaji Baba Sall sëriñ bi yabal la nga ñëw fekke ko ñu defaat beneen at yóbbu ko Mbaaw ci Pape Samba Diop sëriñ bi yabal sëriñ Sidi Ahmed mu ñëw fekke ko yàlla dogal li mu dogal ci moom ñu tàmbaliwaat ko def ko Dakar 1 nga yabal ci ndigalu sëñ Pape Malick sëñ Sidi Ahmed mu ñëw fekke ko bii mooy deuxième sortie bi ñu ñëwaat ci Dakar 4 kon noonu la ko sëriñ bi nosee woon noonu la ko président de section yi nosee woon moo tax bu ñuy jib ci lii dañuy woo président de section yëpp en réunion ne leen lan ngeen ci xalaat ñu joxe ci seen xalaat lan moo koy organiser section bu nekk da ngay génnee ci la nga am ci sa kees ñu jox ko ci section ba ñu jëm kooku jël ci tànt jël ci nangam bañ rek sonal section yi ndax gàmmu li ñu leen laaj mooy préparer gàmmu ak la cay aju ñu bañ section yi sonn moo tax section yëpp ay cotiser jox ko benn section yëpp ñoo fekke ko mu nekk li nga xamante ni dana xew ca goxam loolu nag lañ leen koy présenté noonu di ñaan nit ngeen dimbali ñu si loolu ndax assemblée lañ nekk président Mame Ousmane ñu dimbali ñu si loolu ndax sëriñ bi kat daan na wax ni Dakar buñ ko organiser li Seydil Hadji Malick bëgg ci gàmmoom bi budget ba mën na génnee Ndakaaru yàlla dogal na lu bari fii la nekk waaw kon buñ ñu dimbalee ci loolu organiser ñu jox ñu ay xalaat mu nekk xalaatu mag ñi ak doole ndaw ñi yaakaar naa ni lu ñu bëgg ci gàmmu gii ci wàllu financement bi ak ci wàllu taxawaay loolu danañ ko mën a réussir loolu nag bàyyi ma dem ma mënu ko wax ndax man la yebal ma nekkal ko ci wetam ndax mag ña ba ñu dajalee man la ñu def vice président wu conseil bi ma topp ci alxaaji ma dem waaye du ma tëdd guddi lu dul dama ko defal compte rendu bi ca la ñuy waxtaan ak la ñu war a wax loolu lañ leen koy seedeel
di lay wax it ñu ngi rendre hommage sunu mag ñi ñu àndaloon waaw Baye Mademba ca bopp ba Baye Idrissa Seck Baye Souleymane Bili Pay ñii sa ñoom nasoon ñoom la yàlla dogal ñu ñuy gunge yàlla na yàgg. Wilane TV la voix des sages mbokk yi seen mbégte mooy sunu yitte yéen ñi bëgg dugal seen loxo ci doxinu liggéey bi ci Wilane TV jaar leen ci numéro bi 77 488 25 91 77 488 25 91 mbokk yi seen mbégte mooy sunu yitte Wilane TV l'islam et la Tidjaniya. Wilane TV, la voix des sages.